acca jërëjëf mbokki internet yi am mbégte bu baax ak contentement ni ngeen ci topp ci li nga xam te ni mooy suñuy information d'abord at bees bi nga xam te ni daal nañ ci dugg maa ngi ñaanal mbokki internet yi nga xam te ni ñooy waa Thiowli Sénégal ak waa Jàppo TV yàlla defal leen jàmm ak sutura ak xéwal lépp luñ bëgg ci at mi rek yàlla defal leen ko ci barke Seydina Mohamed alors tey ñu ngi fi nga xam te ne mooy ci Almadi seet ci Dias Pro ñu xam ko baax mu chroniqueur Dias di wax ci li nga xam te ni mooy Wally Show bi tey ñu war waxtaan ak ñoom ci lu bare Dias gannaaw bu ma la nuyoo rek dama lay daal di bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi après ñu daal di jàll ci waxtaan bi Dias maa ngi leen waaw maa ngi lay ziar di la bëggee di nuyu waa Jàppo TV ak Thiowli Sénégal di ziar mbokk internet yi ñu ñuy bàyyi xel di leen nuyu bu baax di rafetlu seen liggéey quoi macha allah. alors Dias ma fekk la nga def sànq bu dee waa Dias ku jaar fi waa ki jaar fi nag suma grand la suma xarit vraiment suma nit ka nga xamante ne day bëri na lu ñuy partage ci wàllu showbiz ñu xamante depuis yàgg na du tey avant showbiz muy Amady Badiane di sama xarit doon ànd ak sumay grand frère di nit ku baax ka nga xamante ne vraiment yéene na ma te tout le temps lu bëri li may sol moom moo koy jënd te kenn yëgu ko tout le temps su ma demee soirée waale wala bu ma demul sama kase damay fekk sama kër mu doon nit ku am solo nit ku baax ka nga xamante ne nit ku yaatu la di ko bégee fan yëpp gis ngeen mu teral soxna si di def lu rafet soxna si tamit doon nit ku baax ka nga xamante ne boo ñëwee këram dalay accueillir jox la nga lekk jox la nga naan maa ngi koy bégee bu baax Dias Matar nga daan wax de tey Matar nga daan wax Dias xaar nga bàyyi suba teel waaw non du question jàpp subateel wala bàyyi subateel man nekkuma foofu quoi fi ma nekk mooy que chroniqueur la te nit ki tamit lu baaxam la am te bu la defee lu baaxam nga gërëme ko Matar dama koy gërëm tout le temps parce que Matar bëri na fu mu féete ñi nekk ci showbiz bëri na lu muy defal nit ñi nga xam te kenn yëgu ko quoi waaw fi ma nekk rek chroniqueur la et puis ku ma defal lu baax dama koy wax foofu la nekk waaw. alors Dias ku ne xam ne li fi jaar ci semaine bi daal di nay bari mu Youssou Ndour li nga xam te ni daal na koy def fële nga xam te ne mooy ca Esplanade Grand Théâtre yàgg koo def nag mu nekk loo xam te ni ñu ci bëree bëri bu ñu xëyee tey dañu gën a impressionné ci li nga xam te ne mooy Youssou Ndour alors dañuy njëkkee nag ci Wally Seck bi Faramareen coow li nga xam te ne daal di nay dox ci diggante ki nga xam te ne moom Mbaye Sy Ndiaye ak Ndiolé Tall gannaaw bañ ko Wally indee ci chaîne bi mu waaye ki nga xam te ne gis nañ ni mooy Mbaye Sy daal di dee nangu aw ki nga xam ne moom mooy Ndiolé Tall ba loolu daal di jur polémique alors tey ban gis nga ci loolu. waaw mais Mbaye Sy Ndiaye am na raison ci côté bi mu nekk Ndiolé Tall tamit am na raison ci côté bi mu nekk Ndiolé Tall dafa yéeg ci kaw scène bi rek l'essentiel bi mooy ko sentirul sax ay aw ak ñàkk aw xëy na Wally moo gis loolu mais Ndiolé Tall gis doon loolu parce que Ndiolé Tall dafa am benn voix ba nga xamante ne mun na woy saa ñu aw ko Mbaye Sy Ndiaye tamit mun ta nekk ci Serigne Fallou keneen di wax ñëw aaw moom am na raison boobu damay ànd ak moom ci côté boobu l'essentiel bi mooy que Wally Seck dafa gis que ne Mbaye Sy Ndiaye bëggut a aw diw mais moom tamit Mbaye Sy Ndiaye ci région la nekk parce que ñaari région dina am parfois mais dañuy nañ boole si kandoo ñoom ñëpp rek mais buñ si kenn ne kii moo bon wala kii moo baax nañ si kandoo ñoom ñëpp ne xam ne beneen yoon tey Mbaye Sy Ndiolé buy ñëw ci seen Wally Seck war nañ mën a programmer dara wala ñu répété ci benn morceau wala mu teewal répétition Wally wala boog buy bëf si Wally utal ko morceau moo xam ne amul taas mu ñëw taas ci lu ko neex. li nga wax leerul de tégalal wax ji. problème te boo amee am na ko def problème. waaw non ñoom ñaar ñëpp am raison ñoom ñaar ñëpp ñoo nekk ci dëgg ñoom ñett ñëpp laa ñoo nekk ci dëgg mooy que Ndiolé Tall ñëw na taasu xaarul ku ko aw bu ko awutoon sax mu continuer parce que moom public bi la doon wax loo xutoon ak Mbaye Sy Ndiaye. non mais son bi nga xam te doon na ko way c'est normal d'abord pourquoi Wally nangu micro taasu. waaw problème bi mooy que Ndiolé Tall xaarutoon taasu bi xaarutoon aw bi xëy na Wally moo gis que ne Mbaye Sy waroon na koo aw quoi mais Ndiolé xaarutoon aw bi Ndiolé boo gisee dafa jël micro dem ci public bi ne nee leen aw yi ko yor. xamoo musique de boo xëy xamoo. waaw non du question wala nga bañ a wax dëgg bi rek. waaw non du question xam musique ak ñàkk xam musique parce que xam nga musique tamit du taasu ñu bëri dañuy jaawale musique ak taasu musique moom affaire traditionnelle la mais taasu moom affaire traditionnelle la mais musique moom lu jaar yoon musique la comprendre nga amul sax taasu. kon Wally moo xamul musique moom mu jël aw. waaw non problème bi mooy que Wally dafa gis que ne war na mën a aw mu jël micro bi parce que erreur moo am te ñoom dañoo dégg. waaw mais da ngay déggal wax jëm. waaw dañoo erreur moo am erreur bi am mooy que Wally dafa comprendre que ne Mbaye Sy bañu koo aw mais fi mu dugg moo tax bëgg koo aw Mbaye Sy tamit moom dafa gis que ne aaw bi mu wax mënu koo aw ci morceau Serigne Fallou parce que day bañ après nit ñi sikk ko parce que tey Baye Fall yi tey wala ñeneen mën nañ toog fee ne Mbaye Sy ci morceau Serigne Fallou ñu ciy wax aaw parce que il faut ngeen comprendre ak fi Mbaye Sy di gisee il faut ngeen comprendre ko mais bu leen gis que ne Mbaye Sy dafa bañ wala dafa bëgg koo aw quoi waaw Sénégal dafa bëri dafa compliqué quoi. te man foofu laay analyser man du ma sikk artiste wala may ñëw naan la lii yaar def li war a def comprendre li may wax mooy que nañ jàngat affaire bi lan la mooy que dafa ñëw ci morceau Serigne Fallou di wax aawo yi Mbaye Sy Ndeye Baye Fall la gis ne moom du ko awu ci aawo yi mu noppi comprendre nga léegi moom Ndiolé xaarutoon Mbaye Sy Ndiaye awu ko loolu tax mu dem ci public bi
Walis tamit maanaam ñetti erreur yu daje la te il faut nga am xel doo ko mën a nañ jàll wax ji ñemewo ko waaw mais du question ragal parce que Mbaye Sy moom wax dëgg yàlla du nit ku soxor et puis du ma ko teg toor Wally Seck tamit du ma ko teg toor parce que gis-gisam la def Ndiolé tamit xaarutoon pour Wally awu ko war a si ba Mbaye Sy Ndiaye di ko aw xaarutoon loolu quoi mais li ñu ciy wax rek mooy que ñoom ñoo bokk seen scène ñoo bokk Pikine ñoom ñett ñëpp Pikine lañ dëkk et puis ay doomu Pikine lañ te yàgg nañoo ànd dara amul comprendre nga tey dégg nga li Mbaye Sy wax bi mu génnee nee na dem na bay jël ay basam di ko jox Ndiolé kon kooku soxlawul nit ki l'essentiel bi mooy que Wally Seck ci boppam na ut benn morceau spécial pour Ndiolé Tall bàyyi Mbaye Sy Ndiaye continuer ay activité am ci ay morceau kon moom moo xam Wally moo xam waaye moom mu jël micro bi tontul ko jaar ngeen waroon a aw foofu waaw non non du question war na aw de non wartoon aw ak war aw yooyu yëpp day indi complication awu na ko jaar na yoon léegi l'essentiel bi mooy que Wally Seck na utal benn morceau Ndiolé morceau boo xam ne amul taasu Ndiolé jëm fa développé ay taasom bàyyi morceau bi ak kii Mbaye Sy Ndiaye loolu kese la parce que bëf morceau yaatu na plus de 6 morceaux da nga koy jouer artiste bu ñëw war na mën a yëg ci beneen morceau bu bokk te yeneen morceau yi quoi waaw alors dañuy avancé ba tey ci waxtaan bi mais ñu ci bëree bëri bu ñu xëyee dañuy Wally Seck à chaque fois day corriger ay musiciens ci kaw seen defoon nañ ko ki nga xamante ne moom mooy comment dire mbalaxkat bi mu tuddati fàttali ma ko Ndiagandir defaat ko ki nga xamante ne mooy Mbaye Sy Ndiaye est-ce que loolu tamit rafet na muy corriger à chaque fois ay musiciens devant ci public bi waaw nag lu am nag ku nekk ak ni ngay gisee lu am ku nekk ak ni ngay gisee c'est pas ne sénégalais yi xaaj bi noonu la gisee man noonu laa war a gisee man musicien laa comme ñoom artiste laa avant maa nekk ci affaire chronique def ay chronique léegi l'essentiel mooy man ni ma gisee mooy que moom mooy chef de orchestre bi xëj na début bi li mu waxee nee na wax naa la ci suuf wax naa la ci kaw moo wax ko ci kaw pour nga lijjanti loolu bi mu ko waxee léegi est-ce que gisaan nga moo am ci kaw seenam amaatul joxantul kenn mbala xam léegi nag loolu noonu lañ koy faje dafa am noonu lañ koy faje am na am dañ koy wax ci suuf Wally nee na wax naa la ko ci suuf wax naa la ko ci kaw kon loolu ñun amatul leneen lu ñu ciy communiquer bu Mbaye Sy bi nag moom erreur la te erreur moo am ñu effacer ko ñoom continuer seen liggéey mais ñeneen li ñuy wax day corriger day def nii parce que sénégalais moom lu am ku nekk ak ni ngay gisee mais man gisee c'est normal nit ñi am na droit aussi wax seen def seen waaw man loolu da dëgg li ma la wax man la sénégalais lu am at ku nekk ak ni nga koy gisee mais man gisewuma ko noonu man nga ni Wally am na droit di leen corriger ci kaw seen waaw loolu maanaam yàgg na maanaam xam nga problème bi mooy que man sama gis-gis laa am ñeneen seen gis la am ñeneen dañoo gis que ne da leen corriger mais man gisuma corriger man dama gis que ne Wally ci boppam moom seenam la moom moo ko moom xëj na am na ñu mu waxal ci suuf te dégguñu ko mu ñëw wax ak ñoom ci kaw mais Mbaye Sy moom kilifa la te nit la ka nga xamante ne yaakaar naa ne xam na ci musique lu Wally xamul yàgg naa jouer yàgg naa gis xëj na bu demee taxaw ci benn affaire rek bu na am ci région la nekk il faut ñu comprendre loolu donc d'accord ci lim def Wally non du d'accord ak ñàkk a d'accord non du non sénégalais li ñuy bëgg li ngay yow sa point de vue laa bëgg xam man sama point de vue mooy que erreur la ñoom ñaar ñett ñëpp mën nañ toog waxtaan bu ñu waxtaanee solution mooy sama point de vue mais d'accord naa ci kii d'accord ma ci kii moom loolu du ma ko def parce que moom nag daa mën rek sénégalais non maanaam problème bi mooy que c'est pas wax lu lay kii man li logique laay wax li logique mooy que tey ñoom ñëpp tey booy boole toor bi da nga leen koy teg ne ñoom ñoo defu toor parce que ñoom ñoo waroon a gisee seen suuf waxtaanee loolu wala boog répété ba mën a tegu foofu mais bu ñu ñëw ba ci public bi nga ñëw naan kii moo am toor wala kii moo am dëgg du ma ko def alors ñi jàll ba tey ci li nga xam ne jaar dégg ngeen ko nee na Wally Seck warul woon def ki nga xam te ni loolu la def nga xam loolu def dama ne maanaam ñoom ñëpp waruñu woon demee noonu dañoo waroon déggoo seen biir ñoo bokk Pikine répété liggéey waaw ok alors ñi jàll ci li nga xam te ne mooy li fi xew dans la semaine d'abord dañ koy njëkkee ci Youssou Ndour bi nga xam te ne à chaque fois moo ngi marqué empreinte depuis li nga xam te ne mooy musique internationale waaye sénégalais aussi tamit ñi gis ni ba tey à chaque fois rek day xën a teg baat bi foo xam te ni macha allah bu daal di duy fële nga xam te mooy na gratuité du ko ba kenn xamul foo taxaw alors tey ban point de vue ban impression nga def waaw man loolu Youssou Ndour tey Youssou Ndour yow yàgg naa la ko wax Salim dem nga ba sax naa ma yow yàlla nga teg Youssou Ndour kenn du moom Youssou Ndour tey boo xoolee grand bal chaque année dina am lu ci amutoon wala mu am lu bees mooy ci côté organisation parce que grand bal yi passé yëpp da ngay gis que ne nit ñi dafa day fees ba nit ñi dañuy nekk ci biti Youssou Ndour daf ci bool lu ci bokkutoon dafa dem ba biir parking yi nga xamante ne ñoo nekk biir grand théâtre esplanade bi mu jël ko Youssou Ndour bokk ci sa waay kooku keneen la buñ ko boole kenn lan nga jàpp mooy secret bi tey li nga xam te ne tey peut-être ñiy def musique waroon ko mën a roy ba succès bi nga xam te ne am nañ ko ñu daal koy gën a mën a garder musique amul leneen du ñaanu yaay du ñaanu waajur du sëriñ bu aay du dara liggéey la dafa liggéey daf fi fekk ña nga xamante ne l'essentiel bi mooy que fi nekkoon mooy que musique dem dépasse Youssou Ndour ñëw investir ci musique liggéey te da ngay gis au début nee na la musique il faut nga investir ci mu jural la mais bul ñëw rek xalaat ne musique bi da lay fay wala tëgg seddoo waaye Youssou Ndour dafa liggéey ba am lii mu am waaw nekk ci yeneen action yu dul musique nga xamante mun na ko yokk doole pour mun a def musique am waaw
mais lan moo la gën a impressionné ci Youssou Ndour parce que ñu ci bëree bëri bu ñu xëyee malgré âge yi nga xam ne Youssou Ndour daan na koy am mais show bi Youssou Ndour à chaque fois mu ngi tëb mu nga def ay déplacement mel ne benn xale boo xam ne peut-être tey dafa gën a nekk xale tey lan mooy secret. waaw secret moom mooy li ma la wax rek mooy liggéey ba pare xam ne li mu nekk du caaxaan. il faut ñu comprendre que ne musique du caaxaan musique du looy def am benn gel wala am doxaan ci xale yi wala sànce wala dara du loolu fi booy teg affaire bi du loolu musique du internet musique du snapchat musique xamal la liggéey la travail boo buggee nekk fii ba doo fi jugee da ngay liggéey te Youssou Ndour dafa liggéey nekk fii ba pare li mu nekk mu xam lan la xam valeur am lan la mooy boo yoree jamaa da nga koy xam ne jamaa bii ma yor ni tey boo yoree tey përëm da nga koy xam sàmm ko ba mu doon jamaa te Youssou Ndour loolu la def li ma lay wax mooy ko xoolal âge bi Youssou Ndour am ak ñu doon musicoon ñi ñëpp wàcc nañ karo yi te Youssou Ndour li muy tenir ba léegi moom moo ko am fii am na waykat yi nga xam ne Youssou Ndour moo leen mag xale yi ndaw lan mais mënuñoo am sax public bu continuer bu ñu amee public weer bi di ñëw dañuy perte loolu lépp parce que xamul ñu ñuy utiliser seen public dañuy doxaan seen i fans comprendre nga xamul ni ñuy woyee ci kaw chaîne ñoom pour ñoom wooy tàggaate kese la comprendre nga léegi nag loolu du liggéey musique dafa am carrière nga topp sa carrière xool ni ngay organiser woo musique du buzz kese Youssou Ndour dafa ñëw fekk fi loolu tegg loolu xool carrière am liggéey ba toll fii mu toll loolu liggéey la quoi secret bi liggéey la gars booy dañoo war liggéey. alors dégg ngeen jaar li nga xam te ne moom la conseillé mooy ñi nga xam te ne musiciens yi di liggéey xam ni liggéey rek moo la mën a may alors mais dañuy ñëw ci surprise bi nga xamante ni daal dinay am sénégalais ñu ci bëree bëri daal di koy rafetlu mu doon lu bett ñu bëri sénégalais dañ ko rafetlu ñu ci bëree bëri yooxu xam nga muy teewaay Wally Seck fële nga xamante ne mooy ca événement Youssou Ndour. waaw teewaay bu am solo la teewaay la ba nga xamante ne lu yàgg waroon def la ci événement Youssou Ndour xëj na tamit yàgg na koo bëgg waaye yàlla daf ko dogalul mais teewaay bi mu def nii rek mooy affaire bi te Wally Ballago Seck daf ko war a yàgg a def ci depuis bi naan album international bi Wally amoon rafetoon nañu gis Wally jël carton album yi dem seeti Youssou Ndour xamal ko ne sama papa nga wala événement yi doon def mu dem seeti Youssou Ndour donte tamit def na ay actes yu bari tuddee na Youssou Ndour Bercy def na geste bu nekk pour Youssou Ndour jox ko bopp xëj na boobu dafa antuwutoon mais léegi jamono juñ toll ni moom gis nañ ne moom ci ay jéego yu am solo ci digganteem ak Youssou Ndour ci digganteem ak yeneen nit yi nga xamante ne doonoon naan Wally Seck dafa am xaajaloo ak ñoom. mais présidence su Wally Seck après duo bi nga xam te ne daan fa yàgg sax mais bi mu dugg see gis na sénégalais dañ ko supporté tey alors tey Wally tey présence am tey ban gis-gis nga jëm. Wally mooy Sénégal te dafa toll fa nga xamante ne ci digg ndëndam la toll te ku ne xam ne ne décembre Wally Seck da ciy gën a fës vidéo day gën a fës comprendre nga l'essentiel bi mooy que li mu war a def rek la war a def mooy que fekk tey dama war a tëgg put mais tey xëj na put gi may tëggi ma tardé ma ñàkk a tardé tey événement bi am Sénégal muy événement bu mag te événement sama papa war naa ci mën a dem mu dem teewal Youssou Ndour sénégalais yi bi ñëwee ñu accueillir ko loolu rek moo lay won que ne Wally amul frontière fenn ñëpp ko bëgg amul frontière fenn tey bu fekkoon ku am ak problème Youssou Ndour wala ku am yenn problème yi ak sénégalais yi bu ñëwee duñ ko accueillir noonu te ñaata artistes ñoo fa ñëw mais ni taxawoo Wally parce que problème bi mooy que ñi fa nekk yëpp xalaatu noonu Wally dina ñëw loolu tax mu dem noonu tey bu gëmoon ne Wally dina ñëw xëj na mën na bañ a demee noonu mais dañoo foogoon toon Wally ak problème yi doon wax ci diggante Wally ak famille Ndourène beeg yooyu. mais est-ce que am na parce que Youssou Ndour def na ay révélation xam le ni moom moo yor carte d'identité ki nga xam te ne mooy Thione Seck est-ce que tey jàpp nga ni tey sénégalais yi nekk woon na di leen soo bi waaw xam nga sénégalais moom l'essentiel bi mooy que li amoon ci diggante Thione ak yooyu ñu doon def ci côté musique teg ko ci côté musical loolu lañ jàpp ne mooy continuer ba léegi te xamul ne Youssou Ndour dafa doomoo Wally dafa pappoo Youssou Ndour Wally bëri na fu muy toog sax ñu koy yàggul dara bi mu def benn émission ak DJ Boubs buñ ko laajee Youssou def na ko kenn du moom kon l'essentiel Wally yàgg naa seedal Youssou Ndour lu rafet Youssou Ndour tamit yàgg naa xam ne Wally doomam la te yàgg tànk ci suuf jaan ci suuf dina ndaje waaw jàpp nga ni mu waroon a njëkk a def la waaw lu mu waroon yàgg a def la bu fekkoon amoon na buntu yi Wally waroon naa yàgg dem ci Youssou Ndour kon dina xaw a sax tane que fi mu toll ci carrière am et puis Youssou Ndour tamit loolu dina am benn cër bu ko sénégalais yi jox parce que gis nga Wally bu jàppee Youssou Ndour day gën a yëkkati carrière am Youssou Ndour bu jàppee Wally sénégalais yi dañ koy gën a bëgg xam ne jàppale na doomam ñoom ñaar ñëpp ciy gagné. mais daal dinay wax ne Youssou Ndour bëgg na mu dem fële nga xam te ne mooy arena. waaw dafa ne Youssou Ndour tey soxla naa ay arena wala Bercy nga taxaw fa jàkkaarloo ak sa doom mooy que tey loolu mooy c'est pas ne Youssou Ndour tëgg fa wala Youssou Ndour dem fa mosu faa dem te du loolu de li muy tekki mooy que sa doom soxla na nga présenté ko àdduna bi parce que foofu àdduna bi ñoo fay teew parce que Wally moo la gën a xam ne tey benn Wally buy tëgg i arena wala Wally buy tëgg Adidas arena bokkut ak Youssou Ndour te Youssou Ndour bu fay tëgg dina am yeneen xeet yi nga xamante ne xamuñu Wally ci dañ fay ñëw te loolu dina bokk ci li gën a présenté Wally ci àdduna bi loolu tax Wally communiquer foofu
mais Wally pour Youssou Ndour tëgg i arena tegul i arena loolu Wally moom juste que lu nice la muy wax rek mais mu tëgg ko mu ñàkk ko tëgg amul ko benn rendement mais bu ko fa invité dina am lu mu ko jural. mais est-ce que jàpp nga tey dana am suivi gannaaw ba Wally Seck defee démarche bi dem ca moom parce que ku ne xam na ni dem gim rek moom aussi tamit ku ne xam ne Youssou Ndour war na ko mën a teg loxo ci lu baree est-ce que yàgg gis nga ni affaire changement bi waaw nag nit moom bu ñuy wax sa polémique ak moom ba mu ñëwal boppam ñëw seet si la loo jàppoon war nga ko mën a bàyyi quoi Youssou Ndour maa ngi koy ñaan loolu xam ne Wally doomam la bu jàppalewul Wally kan lay jàppale bu jàppalewul nekk ci ginnaawam yaakaar ko kan lay jàppale Wally doomu Sénégal la xëj na parfois ñi la dar wala ñi nekk sa ginnaaw wala ñi nga xamante ne ñooy say fans mun nañ communiquer ba def lu blessé Youssou Ndour waaye bu lépp tegoo ci suuf na xam ne nag Youssou Ndour am na sas bu rëy parce que tamit mënoo jël ay kayitu nit mu nekk sa kayitu baayu nit mu nekk sa kër comprendre nga lépp nekk ci këram ba pare nga toog di ko seetaan te mu nekk ci yoon ba nga xamante ne dem na ba gën a bokk ci xale yi gën a fës ci réew mi kon Youssou Ndour bul xaal dara teg ko loxo côté boobu laay waxee quoi. alors ba tey conseil yi nga xam te ne daal da nga koy jox ki nga xam ne ñàkkul ni dina ko dégg wala ñeent ci nga xam ne ko conseillé dama wax suma xalaat parce que boo nee conseil day mel dama ko war a conseillé sama xalaat laa ko jox rek waaw bu ko déggee tamit bokk na ci lu am solo conseil dafa rëy Salim mais gisuñu ba tey ki nga xam te ne mooy Momo Dieng te waroon ñu ko gis ci événement boobu lan la waaw Momo Dieng dañ ko invité wul te tamit rafetoon nañ ñu invité Momo Dieng parce que Momo Dieng dafa def lu rëy ci Sénégal ba ñëpp di ko coow instant bi dafa bokk ci xale yi xew wala xale yi def événement bi gën a mag ci Sénégal léegi nag li rafetoon mooy que tey am benn événement bu mag bu gën a mag Momo Dieng boobu amul de Sénégal fii benn événement bu gën a mag événement Momo Dieng bi mu def parce que yeneen artistes yi dañ leen a organiser Wally dem na fi Diourbel dem na feneen ak feneen mais dañ ko organiser mu tëggal ñooñu mais Momo Dieng mi jël risque am fay plus de 20 millions salle bi mu jël wala ëpp na ko comprendre nga organiser waaw comprendre nga ba pare fu garaaw fa nga xamante ne ñi ñu fay dem bëriwul sori na nga organiser waa Mbambilor say mbokk ñëpp ñëw jàppale la kon tey événement bu gën a mag événement boobu amul rafetoon mu Youssou Ndour invité Momo Dieng gën koo sargal na ko dégg naa li nga def barki démb mais kontaan naa ci yoon bi foofu la parce que Youssou Ndour moo wane yoon bu xale yi jaar foofu mais rafetoon na tey ñu gis Momo Dieng ci kaw scène bi rafetoon ñu gis Titi ci kaw scène bi rafetoon ñu gis Ndate rafetoon ñu gis xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci labelam mu présenté leen adduna bi parce que mbooloo boobu xale yi xalaatuma ñu am ko wala boog xalaatuma seen liggéey egg foofu mbooloo bi am ba léegi nag rafetoon mooy que nga siggil say doom teg leen foofu ñu est-ce que waru woon a def tam ñëwaale def ñoom waaw non est-ce que ñoom ci label bi la nekk bu ñu waree def surprise bu ñu def surprise ñoom xamoon nan l'essentiel même bu ñu ñëwul sax woyandoo ak Youssou Ndour ñu def playback parce que man gisuma ñu playback fa wala boog mu juum yow gis nga ko gisoo ko comprendre yow Salim gisoo ko man tamit gisuma ko wax dëgg yàlla waroon nañ fa playback jaar fa nit ñi dégg mais ñëw def surprise comme li nga xamante ni Wally daan na koy def waaw ñëpp mu ñëw def surprise Youssou Ndour ay norme la nekk de Wally Seck daywaay bi mu am ak tur bi mu am fu mu ñëw dañ koy bàyyi mu jàll da ngaa jàpp Momo Dieng ba ñëw non bokkul ba tey waaye Wally maanaam nit la ka nga xamante ne boo ko téye mu jaxase la ak sénégalais waaw Wally boo ko téye ci boîte wala téye ko non c'est vrai dama lay wax lu garaaw bayre bi mu àndal doole ji mu àndal moom rek ko am ci artistes yi yàlla daf ko may loolu sénégalais yi ànd ak moom bu ñëwee sénégalais yi gis ko yéegul Youssou Ndour la ñuy mbam moo tax Youssou Ndour bàyyi ko mu jàll Momo Dieng bu ñëwoon duñ ko bàyyi non bu ñëwoon mun nañ ko bàyyi mun nañ ko bañ a bàyyi mais moom moo xam li tax ñëwul léegi nag foofu nag ñun moom suñu xel ñëwul bay dem di lijjanti la nit woddoo li ñu xam nga Youssou Ndour ku ci mel ne moom nga bokk moom chaîne bu nga duyoo ak moom aussi tamit loolu day marqué sa empreinte waaw mais xam nga tey Salim ñun organisé wu label boobu Bouba Ndour nga fa Ngoné Ndour nga fa buñ soxlawoon ñoom ñoo leen di wal seen bopp ne leen Youssou Ndour moo leen invité ci bés bi ngeen ñëw te xam nañ principe bi Youssou Ndour du ñuy de Youssou Ndour xam na principe bi Youssou Ndour du ñëwee ay sama mbokk laak sama xarit laak sama label la bokk bu ñëwee ma bàyyi ko Youssou Ndour xamul loolu ay norme lay doxe mais Wally Seck moo doon nit ka nga xamante ne capacoli la bu ñëwee ci bés far foos bés boobu dañ koy bàyyi mu jàll bu ñibbee dañ naan daa ñëw te Youssou Ndour bàyyi ko mu jàll comprendre noonu lay demee moo tax mu ñëw Youssou Ndour bàyyi ko mu jàll d'accord waaw mais après Wally bi mu demee fële nga xam te ne mooy ca événement Youssou Ndour bu Boucher dafa génn xam ne ki nga xam te ne Wally Seck dañ ko Youssou Ndour da ko toroxal parce que jotuñu am temps sax pour duyoo ñoom ñaar et puis daf ko boole ak ñeneen ñoo xam ne yeneen musique la ñuy def est-ce que da ngay dëggal proposition yooyu nga xam te ne Boucher daan na koy def waaw bu fekkoon dañ ko invité wala boog mu doon nit ka nga xamante ne surprise yu Youssou Ndour la Youssou Ndour dina ko jox benn son ba nga xam ne spécial pour moom la ba pare mais mun naa comprendre benn côté wala dafa doon tëggi pour amul temps wu sax di jàkkaarloo Youssou Ndour di woy gisoo Wally bi mu ñëwee jëlul temps tey Wally woykat la ndaanaan la lu mu bëggoon ci seen Youssou Ndour da koy am bu ko ne xool mu down son bi ne Youssou Ndour dama bëgg a jàkkaarloo ak yow woy ba àdduna bi tukki dañ ko koy may parce que Wally du kun naan merci du kun naan gaawal yeneen artistes yu bari buñ boofee mun nañ leen ne merci beaucoup mais Wally Seck dafa doon nit ka nga xamante ne dafa am lu mu àndal
ci jamonoom toll ci jamonoom nag nit ñi koy nangul li mu yor léegi nag l'essentiel bi mooy que amul temps wu jiyoog Youssou Ndour dafa waroon tëkki loolu tax mu def benn place daw génn mais beneen yoon événement yooyu bu amee bëgg naa tamit suñu papa ji woo ko ci répétition yi mu ñëw mu defal ko surprise ba pare jëmmal ko nit ñi gën ko gën a respecté ci àdduna waaw mais li Boucher wax moom li mu wax moom la concerné loolu moom du ma nekk maay dëggal wala ma naan maay nangu waaw moom la concerné li mu wax quoi. mais Youssou Ndour daal dinay jàpp le 3 mai war a jëlee fële nga xam te ne mooy arène nationale alors est-ce que tey da nga njort ñoom ñaar war nañ fa mën a def dara. waaw tey war na mun a jël téléphone am ne ko papa maa ngi ci biir maa ngi lay dooleel wala mu def vidéo ne ko papa jour boobu nag naa la dooleel wala boog promoteur bi ko organisé parce que tamit Jéeri Ngoone ci la bokk Jéeri Ngoone ci événement boobu la bokk parce que léegi mu ngi ci ginnaaw Youssou Ndour di ko jàppale ci lu bari léegi nag war nañ ci mun a boole waale mu def ñoo def prestation loolu dina doon lu am solo quoi parce que comme que waale léegi moom wax dëgg yàlla waaw gars yi ñu ngi xaar loolu mais l'essentiel bi mooy que li gën a am solo mooy waale li mu gën a bëgg du Sénégal kese parce que Sénégal moom yaakaar naa ne mbóot yi dox ci kaw suuf ci biir suuf sax xam nañ kan mooy waale li mu soxla mooy àdduna Youssou Ndour taxaw fa présenté fa doomam loolu la waale soxla mais doonatul ay Sénégal waaw waale ñëpp a xam Sénégal mais l'essentiel bi daal mooy jiwo boobu soxla nañ ko ci benn album international wala benn festival bu mag wu Youssou Ndour mënu faa dem yebal fa doomam ndax Youssou Ndour mën na loolu defal na ko artistes yu bari ci àddina bi et puis bi waale di génne album international bi man maa njëkk a communiqué ne waale dafa waroon jël album yi dem seeti papaam Youssou Ndour xëj na bëggoon na ko amul mais demoon fa dina tax mu gañe lu bari parce que Youssou Ndour ay Burna Boy Wizkid Youssou Ndour encadré leen bañ gañe ay disque d'or wala Grammy Awards kon Youssou Ndour tey rafet na mu teg loxoom rakkam mu teg loxoom doomam vraiment pour mu gën a jëm kanam. jërëjëf Dias lan ngay daal di tàggatoo ak mbokki internet. waaw maa ngi lay bëgg rek di la siyaar naan leen nag événement bu doy waar la Souleymane Faye gars yi reetaan nañ ko fa ci xappi birthday bi. ñu ko doon jëw. waaw mais ñooñu xam nga problème bi mooy que jëw dafa garaaw ba pare bul fàtte ne image moo garaaw image doomu aadama ñooñu def nañ lu rëy la nga xamante ne mooy loolu nit ki mën nga ne sax dafa jiw mais dafa def nii wala dafa def nii war a koo wax quoi rafetul loolu rafetul du cër. ok.